di dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay mu doon jotaay boo xam ne bokk na ci ni nga xam ne noonu la xam-xam di tëralale ak donte wuute na ak aada yi waaw ndax da cee bari loo xam ne léeg-léeg ñu def ko jàpp ne aada la fekk du ko ci wàllu li ñuy jëfandikoo ci wàllu nit mi dañ koy miin rek te bokk na ci gën a siiw ci àddina ak fii ci Sénégal foo mën a dem rek nit ñi ñu koy jëfandikoo ci ñaari façon yoo xam ne te demul noona xam-xam jukkewul noona te mu mën a sabab ay wéradi yoo xam ne bokk na ci nit yu bari ñu koy jàmbat te fekk ne loola la da ciy am léeg-léeg mooy ci wàllu jëfandiku léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne dañuy lekk ba noppi rek daal di ciy teg furwe waaw añ ba pare rek wala reer ba pare rek daal di ciy teg furwe teg ci furwe te loolu day ngaañ la loo xam ne lu mu siiw siiw ak lu mu yaatu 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 te sax du aada ju wér te loolu dafay lor ci wàllu wér gu yaram bu doon aada ju wér tamit bu ñu gisee ne day lor tamit dañ koy dàq ndax dara warut a lor l'islam bi mu ñëwee dafa seet ci lu bari ñu ngi ko jëfandikoo mu seet la ca gën te dëppoog dundu doomu aadama dëppoog ni yàlla gis mooy ni alquran di traité ñu jëfandikoo loola te l'islam bépp xam-xam bu set ci l'islam la bokk te sax léeg-léeg ñuy jàng alquran di ko seetantal ba gis ci noo xam ne dafay wóoteeg ni ñu jàkte woon ñu mën caa jàngatee beneen xam te ñu bari ci ñu si mooy suñu añee ba noppi rek wala ñu reer ba noppi wala ñu ndékki ba noppi rek daal di jël furwe teg ko ci te loolu ay ngaañ la mooy teg ci lu mel ni comme directement rek añ ba pare rek comme ñu tila yeeg yooyu añ ba noppi rek daal di jël pomme directement rek teg ko ci wala ñu jël banaana wala xaal wala yu mel noonu rawat nag xeeti furu yi nga xam ne dafay raxas diis yooyu gën a dansere lekk ba noppi teg ko ci directement mu baasaratan imaamu Suyuti rahimahullah wax na ci téeréem bi ni ci wàllu docteur xamle woon na ni bokkut ci li ñu rafetlu lekk ba noppi teg ci xaal te gis nañ ne ñun fii Sénégal yu ëpp bu ñu lekkee pare dañuy jàpp ne rek xaala ci war a tege dagg xaal laa di séddal te loolu ngaañ bu rëy rëy Sénégal di ko def ak meneen réew di ko def ñoo ci yem waaw baaxut ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis ne albatiq yaxsul batna xaslan wa yusibu abba xaal dafay raxas biir ba mu set lu génne jàngoro ji moo tax te boo lekkee aw ñam rek teg ko ci sàng day boole ñam waag lépp génn duutu am njariñ moo tax dañ koy jiital ba pare door cee teg aw ñam wala bu ñu lekkee ñami ba mu yàgg ñu door cee teg furwe yooyu kon xeeti furwe yëpp dem nañ sax gis nga ba ci xeetu añ bi ñuy añ wala reer ñu xool nañ ne bokkoon na ci ngeen ñuy jiital furwe yi ba sa biir dëgër nga door a teg ñam ci kaw ci wàllu jëfandiku xam nga xam-xam dafa am lu muy tëralee règlement loolu mooy régalu xam lu mu wuute wut aada yi mooy xam lu mu wuut ndax aada mooy lu ñu miinoon rek te yàgg ñu koy def ba yàgg mu yàgg waaw ak fu ñu fu ma toxle rek loolu ñu tuddee aada waaw ak taqlid yi buñ ko waxee mooy loo xam dafay yàgg rek yàgg koo gis yàgg koo def ñu tuddee ko aada xam-xam nag dafa ñëw leeral loolu leen lu nekk mu séparé ko te sax bu ñu jàngatee alquranul karim daañu gis sunu borom lu bari buy tudd furwe ak ñam dafay jiital furwe yi ba pare seet ci ñam yi te loolu luñ ci mën a jàng ci wàllu njàngaleem alquran mooy wane noonu la war a dem mooy furwe war a jiitu ñam topp bu ñu sàgganee nag ba jiital ñam kon war nañoo xaar ab diggante lu tollu 2 heures de temps wala 3 heures de temps door tee teg aw ñam sunu borom nee na tabaraka wa taala ci alquran wa fakihatin mimma yataxayyaruuna wa lahmi tayrin mimma yattaxuun suratul waaqia ci bi ñu lim furwe yi ne jël leen ci xeeti furwe yi lu leen neex suñu noppee ngeen jël ñam yi furwe wax ndawal la wala yu mel noonu bi gën a daatale nag mooy jëfandikoo ndawal ba noppi rek teg ci furwe comme bu mag xeetu màggal yi xew ak xeeti cant yi lekk ndawal rek daal ci teg pomme wala banana wala xeet yooyu te dee dansé ngir ko moytandiku moo tax ci ay alquran bi borom xam-xam yi
ci wàllu atibul badil ci lañ sukkandiku ñoom xam le ne lekk ba noppi teg ci purwe moo nga lekk ba noppi naan tookee yam parce que intimaat yi nga xam ne ñooy reesal bu nit ki lekkee dara yooyu fekkee nit ki dafa lekk aw ñam rek intimaat yooyu noonu boo lekkee aw ñam rek mu nekk ci liggéey boobu di ko def nga teg ci purwe yi da koy faagaagal waaw maanaam appareil yi nga xam ne ñoo waral wàllu reesal ci biir doomu aadama bu nit ki lekkee ba noppi mu nekk di ko jéem a reesal di ko liggéey nga teg ci purwe day ñëw faagaagal appareil yooyu su tànkaan yi te dañoo wax ne wàllu purwe bu ko nit ki lekkee ni maam moom du def rek direct ci biir ba day wàcc ndànk di wàcc ba àgg si mbàq ga ba àgg ca suuf ba keroog muy reer moom dafay ñu ko yàlla bindee noonu la ko yàlla bind nekk loo xam da nga koy lekk tànkam mu rek tànk dafay nekk yaram liggéey boo xam day jël temps su dajee ñam lu nag reetaay bi dafay yeex nit ki ñu bari di jàmbat dama lekk bu gaaw a rees fekk ni ñu jëfandikoo bu ko ñu bari nit daa ko jàmm te fekk na bu sensé dundin bi moo xoon tànk bu ma daan baaxoo wax sensé dundin xool nit ki lu ko dalee na sensé na xool ni ñu dundee mu jëm koo sensé te réglé ko mu dëppoo xam-xam dëppoo insaniya soo ko defee rek wéradi yu bari mën na ko bañ jëru sa mu koy saafu day dañ la bopp lu bari ci wéradi yi ñu ngi ci ni ñuy dundee moo tax ñu wax ne lekk ba noppi rek teg ci furwe moo nga lekk ba noppi naan tooke yam dana war a sax même biir yi di tunki xam na bari na lu koy waral waaye bokk na ci tamit yi koy waral léegi ci jamono tam gën a bari mooy lekk dañuy lekk rek teg ci aw ñam lekk dañuy lekk rek teg ci furwe waaw dana waral maanaam ñàkk rees ak yeex a rees te yeex a rees boobu ak ñàkk a rees boobu day dem ba jur biir yu tunki biir yu woon loolu maa yi ni ñu jàmbat bari na ci loolu loo ko waral lekk ba noppi rek teg ci furwe wala nga jël naani gaas yi teg dana waral loolu nit ki da koy def lu yàgg du ko seetlu def boobu mu ko def lu yàgg du ko seetlu mooy dem bu juróo ko wéradi yooyu moo xam bloquement yooyu wala wàllu biir bu rëy wala biir bu funki lu bari sa tamit duñ reer biir yooyu lañuy ragal te fekk loolu rek koy waral jëfandikoo duñ ko jëfandikoo lu yàgg noonu te doo ko seetlu mooy dem bu jur wéradi yooyu léegi soo bàyyee ni ñu doon jëfandikoo nag changé ko nag loolu daal di léegi waaye daal ñu xam ne lekk ba noppi teg ci furwe moom li gën daal mooy bu munte ñàkk kon boo lekkee ba noppi boo añee ba pare wala nga reer ba pare wala nga ndékk ba noppi nga bàyyi 2 heures de temps wala 3 heures de temps nga door see teg furwe ndax furwe day jiw boppam wax ne lii tamit ni ci nekk sax baaxuute lekk ci yeneen ñam yi ñuy lekk ñu mu furwe yi te rawat na ndawal ñu koy bàyyi xel moom boo ko lekkee teg ci furwe loolu mën na indi ak ñàkk a reesam wala mu yeex a rees lool bala vitamine yi furwe yi amoon sax soppi ku nekk la neen luy faagaagal waaw te lépp li ko war a mooy jël ñam ba noppi rek añ ba noppi rek wala reer ba noppi jël furwe yooyu daal di ko ciy teg say gaañ ni ko nit ñi di bàyyi xel bu baax te mooy ni ko aaya bi jàng si léegi waaw wa faakihatin mimma yataxayyaruuna wa laxmi tayrin mimma yastahuun suratul waaqia kon daal bokk na ci xam-xam daal jëfandikoo furwe ci bi dara sewut bala ngay jëfandikoo aw ñam wala boo lekkee aw ñam ba noppi nga bàyyi ñaari waxtu ñetti waxtu soo a jëfandikoo wàllu ci yooyu antare bismillah siyaar siyaar si suba gi faan alhamdulilah kon loolu bokk na ci point bi nga xam ne bëgg nañ ci taxawlu fàttali ko nit ñi ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ci mooy di ko moytandiku comme noonu ko imam Musaa di ak ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko ay bi ay gis la ak yu leer ci wàllu xam waaw leer ci wàllu xam bokk na ci ba tey tamit beneen point muy wàllu vitamine D waxtaane woon nañ ci fanee weesu vitamine B12 ak vitamine A suma jumu ci bu ko nit ki manqué ni ñu ko yëgee ci yaramam bi yoon nag manqué vitamine D dafa am tamit lu muy sabab ci dundu nit ki tay yore di nit ki di ko yëg jàpp ne tamit yeneen xeeti mbir la fekk du ko bu saafara vitamine D boobu rek manqué boobu rek dootu yëg yore di bokk na ci mandarga yi wane ne kii dafa manqué vitamine D
mooy yaram wuy metti fu mu toll te dak wala yax yuy metti wala muy roo wala pooj yuy metti wala yu mel noonu bokk na ci yi mën a xam ne waaleykum salaam wa rahmatullah jàng sant bu baax alhamdulilah ko waa kër gi te yooyu yëpp dafay wane ne kii dafa manqué vitamine D bokk na ci mandarga yi wane ne kii dafa manqué vitamine D yëpp ak coono boo xam ne te liggéey la defoo dara gaaw a sonn lool rek wala gaaw a soppiku koo xam ne température dafa gaaw a soppiku maanaam misaaja ne moom diir bu gàtt rek mu mel melokaan yoo xam ne mu melal na leen te yooyu fi mu ne dañ koy ji ñeneen tamit ci ñàkk sax ci wenn melo diir bu gàtt mu soppiku diir bu gàtt nga nekk ci jàmm diir bu gàtt nga mel ku ñàkk jàmm wala nga yëg ak fiyees diir bu gàtt nga yëg ay xat-xat si sa wàllu yaram yooyu nga xam ne daal température bi taxawut dafay dengi bokk na ci wane ne kii dafa manqué vitamine D bokk na ci wane ne kii dafa manqué vitamine D gaaw a jaaxal wala yëg ay jafe-jafe ci sa bopp bu gaaw a fees bokk na ci tamit yi nga manqué kii dafa manqué vitamine D mooy nit ki gaaw maanaam yëg ak sonn wala perte ressource ci booy dox ñu xam bu doxee tuuti rek sonn masalan bu doxee tuuti sonn wala daal buy dox léeg-léeg mu xaw a mel ne ku yëg ak nit wala ak néew doole wala néew kattan ci bu jamono buy dox nga koy def fekkee jamono bi nga dox da nga yëg loolu boo doxee tuuti rek yéen yaa ngi mel ni kuy miir wala yaa ngi xaw a mel ni kuy perte ressource wala yaa ngi ak sonn ci say tànk xamal ne bokk na ci ne da ngaa manqué vitamine D wala boog booy nelaw doo nelaw ni mu la neex da ngay nelaw yu jaxasoo waaw nelaw tuuti yeewu dégg nga wala nelaw yoo xam ne day bari daal ay karan-karan yow doo bëgg dara ci nelaw yi doo nelaw yi daal loolu bokk na ci wala jékki-jékki rek tàmbale ponkal maam rëy am yaram rëy te yaram woowu lekk waralu ko naan waralu ko te buñ seetee ni yaram yi toll lekkiwee noonu wala naanee woo noonu loolu dana waral ne ci dafa manqué vitamine D donte nag am na yooyu bokk ak ku manqué vitamine B12 waaye noonu lay dem moom nag ni koy saafara bu tey tam mooy saafaroon bee rek mooy di jëfandikoo fruits yi lu mel ni diggante pomme orange mango xaal banana yu mel noonu waaw te ñu ngi dellu di siyaare mbokk yëpp di leen ñaanal jàmm ak taw fii te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom mu def xéewal ak jàmm ci réew mi def ko ci àddina bi yëpp di barakati Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu